Serigne Saliou Seck dal leen ak jàmm dalul Kocc Barma l'observateur ne Kocc Barma gannaaw bi nu ko yóbboo kaso gàll ci kawam juróom-ñetti tuuma yoo xam ne benn bu ci nekk bu ko yoon dëggalee mën naa tax mu yàgg ca kaso ba. journal Futur Média bi ne takk der yi ginnaaw bi ñu daaneelee Kocc fi mu toll gaa yi Kocc daan àndal di defi ñaawteef la ñuy wër ba tax am na ci kenn ku ñu dogaale ci aéroport international Blaise Diagne France la jógee keroog ko alxames ci leen ko dégloo ba noppi def ko garde à vue libération yéen a kaay ne dëgg la direction spéciale cybersécurité ñoo ngi traqué mafia bu Kocc képp ku sa waay doon jëflanteel waajala libé ne am na kenn ku nu ci jota daaneel en attendant Pastef daanoote na ca kanamu conseil constitutionnel Walf Quotidien mi ko bind ci aw xatam ne loi bi doon voté ci assemblée nationale ngir soppi règlement intérieur ba bari na ci ponk yoo xam ne conseil constitutionnel dañ leen du jàll Les Échos ne majorité ba Pastef am ca pencum ndawi réew mi di assemblée nationale li nu bëggoon ba tax ñu voté ko fa jàllale ko conseil constitutionnel da ko gàntal lii tax yéenekaay bi jàpp ne dañ leen a humilier source aané juróom-ñaari sage yo ca conseil constitutionnel kay gàntal nan waa Pastef loi organique bu règlement intérieur bu assemblée nationale bi gaa yi tëggaatoon ba tënku ko def ko aw say le conseil bi càmbar xamal leen itam ne bari na ci ay ponk yoo xam ni méngoowul ak li cartum réew mi wax lii tax mu ni leen mënta jàll alliance sauver le Sénégal ci tribune yéen kaay ne ñëpp ñuy dox ci wàllu yoon danoo war a inspiré wu ci juróom-ñaari sage yo ca conseil constitutionnel ndax ñoom amul dara luy tax ñu xoof la yoon wax képp la ñuy wax ak fu mu mën a jógee muy ci nguur gi wala ci kujje gi Ndiaga Sylla ci journal des médias bi ne assemblée nationale daal ba tey ña fa nekk dañoo dese xam dëgg-dëgg li ñu duppee séparation des pouvoirs journal L'As ne conseil constitutionnel daal gàntal nañ pencum ndawi réew ma seen règlement intérieur ba ñu soppi woon ba voté ko la leen gaañe ne ñeenti ponk ca lañu ca tëggaat méngoowul ak li cartum réew mi wax Vox Populi di ko faram-fàcce benn journal ne fa duppee ko coup de ciseau bu conseil constitutionnel defal waa assemblée nationale réew mi quotidien ne bokk na ca la ñu gàntal mu di magistrat yi ñu bëggoon di convoqué ca kanamu assemblée nationale loolee conseil constitutionnel nee na leen mënta nekk l'observateur ne justice ak Pastef daal mënees na ko duppe sëy bu bari lool coowul Ibrahima Gueye nay leer ak TFM Les Échos yéene kaay leeral na ko journal bi ne Ibrahima Gueye nay leer dafa defoon vidéo di menacer TFM directeur programme bu TFM porté ko plainte ca kanamu takk dere Ibrahima ne njuumte la defaat vidéo jéggalu Bouba Ndour itam retiré plainte ba waaye nag yeneen plainte yi mu def ci ñeneen ñu ko doon saaga di saaga itam groupe bi moom da ko fa bàyyi ak yoon mu def ci liggéeyam ba noppi di leeral ne xoqutal yeek menace yeek tëkku yi day bëgg a ëpp li ëpp ci ndaw yi nekk ci réewum Sénégal am xëy rekk la ñu bëgg Le Soleil national ne ilimaani jëwriñ yi di premier ministre Ousmane Sonko annoncé na ab centre transformation boo xam ne bu noppee mooy gën a rëy ci déndu Afrique te bu boobaa ndaw yu bari dinañ fa mën a xëy Le Quotidien ne FMI itam moo ngi xooli pexe ba xam nan lay mën a def ba wóyalu ko jëflanteem ak Sénégal am na ci sax am mission boo xam ne dina ñëw ci Dakar ci fin août ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru sulet 2020 la fi Babacar Touré bàyyeekoo woon juróomi at ci tey Sud du Quotidien sëgg sëngeem di fàttaliku koo xam ne bay na waaram ci presse ba ni mu demee yamoo itam ak waxtu woo xam ne Sud du Quotidien moo ngi ciy jafe-jafe su saane presse bi ci boppam ñoo nekk ci ay jafe-jafe firnde li moo di ne Afrobasket bay tàmbali tey ca Abidjan ña fa dem ci ay reporter mën nañ koo lim record yéene kaay ne Afrobasket boobee Sénégal ak Guinée ñooy ubbi ndaje ma tey ci samedi ji suba ci dimanche ji lambu ju rëy dina amaat ci arène nationale record yéene kaay ne Bombardier B52 bu Mbour moo fay laale ak Jackson Gaston production moo ko tëgg yéene kaay bi ne lamb joo xam ne la itam tëggum ndëndëkum semmiñ lay doon ci Bombardier neex benn naqari benn ndax boo moytuwul tey lay jeexal ci lamb ji